maaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu di leen nuyu ñëpp di rafetlu jotaay bi nga xamante moom la ñuy seq ak yéen ngir wax ci li nga xamante ni moom mooy actualité bu ñu nee actualité nag xëy di dem ci violence yi nga xamante ni xewoon na fi démb mu nekk loo xamante ni ñëpp a koy naqarlu parce que dafa nekk loo xamante ne ci àdduna kenn mënu kaa rafetlu coow li nag lenn ko waral mooy li nga xamante ni moom mooy coow lu jug jëm si kii di Ousmane Sonko di leaderu Pastef ak ndaw soosu ñu naan Adji Sarr porté ko plainte ngir tuumaal ko wàllum viol ndax ba tey ay tuuma la ñu mën a wax parce que Sénégal aussi il faut que ñu am habitude di xam lu ñu naan présomption d'innocence loolu nag moom moo waral coow li yëpp man nag wax naa ci waxati ci li nga xam ne aussi dañ ko ci dolliwaat rek mooy fàttaliwaat nit ñi ni am na ay responsabilités yoo xamante ne kenn ku nekk suñu war na ko war mën a partager responsable tamit yenn la wax naa ko ne ki nga xamante ni tey moom mooy Ousmane Sonko di leaderu Pastef laataa ma benn déclaration bi nga xam ne defoon na ko dimanche joxe woon naa sama opinion si benn interview damay rek delluwaat dëggalaat li nga xamante ni waxoon naa ko mbir mi pour man sax nit ñi dañ naan état mais man dama est-ce que état moo jël Ousmane Sonko yóbbu ko ba ci salon de massage boobu ne ko am donc je pense que ni bu la yàlla tegee ci benn station nga yegg fa yow yaa war a mën a xam ñi nga war a mën a fréquenter yow yaa war a mën a xam fi ngay lekkee yow yaa war a mën a xam ñi ngay audio WhatsApp yow yaa war a mën a xam ñi ngay wax ak téléphone ak looy wax ci téléphone parce que sa dayoo moo fa yegg man Seydina Seck tey jii su ma demoon ci salon tey coow li amaana du bare nii mais kan la Ousmane Sonko wax nga ni da nga feebar je pense que ni aussi feebar tamit am na ay médecins yoo xamante ni seen xarañteef dañ ko jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy massage tey ñu naan leen ay kiné ñoom xam nañ leen am na aussi ñoo xam ne ay ostéopathe lañ am na tamit ñoo xamante ni tey jii ay médecins du sport lañ donc je pense que ni ñooñu ñëpp mënoon nañ leen a mën a approcher jëm rek ci wàllum sa wér-gu-yaram bon massage aussi je pense que ni aussi nit ki des fois am na ay masseurs yoo xam ne dañ naan massage à domicile donc mën nañ ko defee foofu parce que da nga war a moytu erreur bu mu def rek mooy loolu le fait que mu dugg ci biir salon de massage boobu boobu naan la moom la wala du moom wala masque de kanamam wala du moom ndaxte lu ñu naan waruñu laa fekk ci gaalu xel boobu ñu lay séntu parce que umpalenu ça fait des années état du Sénégal ñu ngi xool boobu ba tey lu ñu lay tuumal dossier bu nekk yëkkati nañ ko suulaat ko mais je pense que ni bii wax nga ko si sa biir wax keroog ute nag yeneen dossiers yoo xam moom lañ la daan tuumal moo tax peut-être ñàkkul ñu ne doo gis nga am benn pôle d'avocat je pense que ni dinañu matal liggéey bi je ni tamit dama yàgg di wax rek tey àdduna bi Sénégal ñoo ko bokk ñi nga xamante ni ñoo ñu jiite seen doom yi jàngewuñu fii ñoom bu ñu feebaree fajowuñu fii yéeguñu ci transport public yi donc yàquñu tamit poste de santé yi ngeen gis fajowuñu fii donc lépp lu ñu fi yàq suñu bopp lañ ko yàqal tey ji bi suñu taal suñu xaalis la jar ñun ñoo siy yéeg ñun baadoole yi agence te oto yi ñuy yàq suñu mbokk lañ xamuñu nan lañ def ba ñooñu jënd ko donc loolu lépp war nañ ko war a mën a éviter je pense que ne tey jii li nga xamante ne tey jii Sonko gagné na ko ak waa Pastef mooy ils ont réussi ce que Karim Wade et Khalifa Sall n'ont pas réussi mooy taxaw bañ noo lànk mais je pense que war nañ ko mën a def sans violence parce que man violence boobu moom laay ñaawlu je pense pas que ni aussi mbir mi war a mën a setal image yu Sénégal bitim réew parce que gis nañ aussi loo xamante ni moo xew fële ca Paris mu nekk ay scènes de violence yoo xamante ni dañu koy condamné baaxul te je pense que ni aussi il faut que ñu fàttali aussi lii nii mën na indi yeneen délit yoo xamante ne tey jii dañ koy teg ci kaw li nga xamante moom la ñuy toppee Sonko muy appel à l'insurrection donc war nañ ci war a mën a bàyyi xel lu ci mën a am te am ci solo mooy dañu ne mbir mi ngi ci loxo yoon enquête la boucler nañ enquête bi yóbbu nañ ko ci loxo yoon nañu xool fu yoon di wàññante guutam mais lu ma gëm ba gëm ni mooy gëm naa ni menace ak arme amu ci loolu lu ma gëm la
gëm naa ne aussi viol amu ci parce que je sais pas comme dañoo tendre piège nit ki mën nañ def lu ñuy def ak seen teyu bakkan mais viol moom gëmu ni am na ci donc loolu aussi mën naa ko jàpp ñaar yooyu nag xam nga nag naan Ousmane Sonko lu ñu ko mën a condamné te ñaawlu ko mooy le fait que mu dugg ci biir salon de massage yooyu nga xamante ni yàgg naa ko wax def naa ci benn vidéo yoo xamante ni toll ci lu ëpp ci 8 mois nee naa salon de massage yi ay salon de prostitution déguisé lañ fay def loolu moom waxoon naa ko bu yàgg tey jii vidéo boo def wala article boo def sur Facebook wala ci internet bi da ngay gis toujours soo les mêmes filles ñu ngi taxaw di commenter di joxe seen adresse ak seen numéro téléphone di la proposer ay massage donc loolu tey moo am ci biir salon bi rek te neewoon naa ne tamit borom salon bi version yi nga xam da ko joxe di ay version yoo xamante ni dara bokk ci sa morom lu gën a dugal Ousmane Sonko tamit wala loolu gën a taxal tamit loolu ci la bokk lu mu wax yëpp mooy déjà ñetti tur yi nga xamante ni wax na ko te benn tur du ci dëgg muy Ami Diop Absa Diagne Fina Coulibaly au finish xam nañu Ndeye Khady Ndiaye la tudd neewoon naa tamit keroog ni le fait que mu taxaw ne dégg na waa ji doon wax ak Adji Sarr ne ko di wax si téléphone ne ko boo paree rek oto bu ñuul maa ngi lay xaar nu mu def ba déglu conversation boobu nu mu def ba xam ni waajur yu lii la ko wax loolu tamit c'est une interrogation beneen bi mu ne tamit seen salon boobu ñaari type de massage dong la ñuy def muy tonifiant ak relaxant man ba ma parcourir seen page Facebook ay année 2020 2019 lu ma ci gis mooy am na ay massage yu corps à corps body lañ koy wax avec de charmantes filles donc yooyu mi ngi ci donc yooyu aussi il faut que mu leeral ko parce que gis naa ni même numéro téléphone fixe boobu nga xamante ni moom moo nekk ci buntu institut boobu moom moo nekk ci même annonce yooyu loolu tamit lu ñu war a mën a leeral la donc mu nekk ay mbir yoo xamante ni wax dëgg yàlla dafay gàkkal daru Ousmane Sonko niveau fu mu toll ak yaakaar bu ndaw yi am ci moom yaakaar bu kilifa diine yi am ci moom yaakaar bu jigéen ñi am ci moom erreur boobu moom mooy li nga xamante ni def na ko parce que fan yéen doon nañ dégg ay côté Fouta xaw ba mu demee tournée dégg nañ tamit coow yu mel noonu je pense que ni c'est à éviter parce que boo tolloo foo xamante ni tey jii ndaw doo yaakaar ci yow xamal bu baax fi ngay teg sa tànk je pense que ni Pastef nekk nañ parti boo xamante ni mën naa wax ne moom mooy seul parti boo xamante ne tey jii militants yi ñoom ñoo koy doxal ñoom ñoo koy doole lépp lu ñuy def cotisation lañ koy defee donc je pense que ni kenn dugg fa ngir amul leader bi ndaxte leader bi wax na ko amul sax lu mu fayee salon de massage donc te ñàkkuñu dara donc je pense que ni engagement militants yi mooy yóbbu Pastef tey fu mu toll nii je pense que tey bu fekkee Ousmane Sonko dafa ne dafa soxla un masseur ñàkkul sax ci biir Pastef parce que ay cadres yi dañ fa bari amul y a des cadres masseurs yoo xamante ne mën nañ ko jël en charge bu bëggoon tey garde du corps boo xam ne fu muy dem daf ko war a di approché tant que néew ko saa may ñu kooku waru taxali ko ak kooku loolu daf ko lu ko war la donc loolu yëpp dañ ko war a di signaler mu nekk foo xamante ne aussi coow yi mënoon nañ ko éviter mënoon nañ kaa dégg ci tuuma ci yeneen lu mel dossier 94 milliards yi ñu bëri doon nañ xaar tey Ousmane Sonko am ci ay problème lu même dossier tolo éwil bi aussi ñu bëri doon nañ ko xaar ci loolu tamit am ci ay problème yàlla musul ko ci yooyu yëpp waaye ci li ñu ko déggee wax dëgg yàlla du lu rafet ci image am parce que tamit ñaar moo ci nekk mooy daan ndamal nga ci gàccee nga ci coow li mën na fi jaaree tàkk ba faaw mën na fi jaaree tamit fay ba faaw lépp rek ñu ngi xool ci li nga xamante ne tey jii bu ñu yàlla yóbboo ba ñu dem ci procès je pense que ni enquête bi nga xam ne wax nañ ko boucler nañ ko dinañ yëpp dina leer mais lu ci mën a am rek mooy violence yi nga xamante ni am na dañuy continuer encore une fois di ko ñaawlu parce que lu mënoon a ñàkk la nguur gi tamit nañu génne seen loxo ci mbir mi waruñ ci dégg procureur waru fi jaay nit ñi doole da ngeen war a jaarale mbir mi bu fekkee plainte dafa am une citoyenne bu plainte un citoyen kooku yoonu état waru cee dugg yoonu influence waru cee am na ay pôle avocat yoo xam ñu ñoo taxaw constitué wu pour mën ko défendre donc damay fàttali ne lu fi waay atte ci kaw suuf it yow xiyam te na ko attewaat nañu bàyyi mbir mi ñu dellu ci dal yoon def liggéeyam parce que pouvoir li judiciaire lañ wax dañoo gëm ni séparation des pouvoirs am na ci Sénégal li nga xamante ne moom lañ nemmeekoon ci mbirum Khalifa Sall nemmeeku ko ci mbirum Karim Wade
loolu wax dëgg yàlla gàttalul woon dellu justice. Je pense que nag moment bi bu fekkee yegg na ci tribunal wala fu ñu ko war a àttee war a leen bàyyi mukk le train de l'histoire di leen fi bàyyi parce que kat dañoo gëm ni indépendance de la justice sénégalaise bi ñuy wax ci lii lañ ko war a mën a nemmee ko ci lii lañ ko war a mën a gëmee damay delluwaat rek encore di wax encore une fois ni li nga xamante ne tey jii am na fi muy waa parti Sonko di parti au pouvoir parce que dama jot ay audio yoo xam ne ñaan nañuy dem jéem a yàq yenn kër dignitaires yi donc loolu yëpp je pense que ni dara jaru ko fi parce que waru ñoo war a mën a nangu tamit nguur gi di am prox ndollu bu mu jaaree pour mën a teg loxo kii Ousmane Sonko wax naa ko sànni appel à l'insurrection mi ngi ci trouble à l'ordre public aussi mi ngi ci yooyu yëpp c'est à éviter parce que ay délit la bu leen nangu dugg si ndëgg sërëx bi nga xam moom la ñeen di lalal encore une fois jeunes yi nañu yeewu parce que dama daan ñaa wax ne Ousmane Sonko wala képp ku mën a nekk rek jeunes yi képp ku leen mën a yee yow yaa leen moom te gis nañu démb lu ñu gis ci Ndakaaru nga ñëw gis depuis 2011 ñàngat man nag bu ma xamante ni moom laa ci mën a am mooy Macky Sall war naa mën a bàyyi xel ci lu xew démb war na ci war a mën a bàyyi xel si bu bëggee taxaw ne fii taxawal troisième mandat war na si war a mën a bàyyi xel war na mën a bàyyi xel aussi bu fekkee dossier Ousmane Sonko bii dañ kaa politiser nañ si bàyyi xel bu baax a baax donc nañu bàyyi yoon def liggéeyam je pense que lu waay àtte ci kaw suuf yow mu xiyam tamit dinañ la ko àttewaat lu baax lu mat a bàyyi xel la adduna neex na loolu waaye àllaaxira mooy lu koy dàq donc gëm naa ni tey jii dossier bi dinañu ko àttee ci lu jaar yoon bu dee yegg na fa te nag peuple bu démb lancé na ay message codé la ñu lancé démb ñu ñuy jàngal ni peuple bi fi nekkoon démb doon bañ injustice doon bañ ku leen noot ba tey peuple boobu ñu ngi fi peuple boo xamante dañuy xeex injustice ba tey peuple boobu ñu ngi fi peuple bi nga xamante ni tey jii dañu bañ ku toroxal seen leader boobu tey mi ngi fi parce que moo damay wax leader di bàyyi xel kii di président Macky Sall ba ñu koy néewal doole ci PDS en 2008 keroog ba mu démissionné ci PDS démissionné Assemblée nationale démissionné mairie Fatick peuple bi dañ ko jàppale si injustice boobu ci combat boobu fexe ba yóbbu ko palais keroog ba ñu koy convoqué central pour wàllum blanchiment d'argent peuple bi dañoo taxaw ne ay boo ko laalee wax boobu ñëpp a koy fàttaliku te son boobu déggaat nañ ko démb mu nekk ay kàddu yoo xamante ni yu ñu war a mën a bàyyi xel la xam ni nguur yàlla suñu borom moo koy joxe moo koy jël saa su neex te coow lu sérieux la nañu ko bañ a politiquer wàllum góor ak jigéen la ñu dajee ci benn salon de massage boo xamante ne Ousmane Sonko war na faa war a mën a bañ a teg tànkam wax naa ko waxati ko seule erreur bu mu def mooy loolu moo tax keroog ba ma waxtaanee ak yenn ay ci confrère dama ne leen boobu waxagul sax dama ne bés bu demee bay wax bu dëggalee ni tey jii dem na ci salon boobu rek lu bari ci moom dina wàññeeku donc loolu wax dëgg yàlla waroon na ko war a mën a éviter depuis ba mu defee audio jëm ci wàllum coowal Mansour Faye boobu la waroon na war a bàyyi xel ci lu bari ci àdduna boobu la waroon a bàyyi xel si ñu muy waxal boobu la waroon a bàyyi xel endroit yu muy fréquenté xam ni état du Sénégal teg na ko bët te du ko may dara donc loolu nag mooy erreur yi nga xamante ni def nañ ko te je pense que ni dina si jàngee lu bari ndax bu fekkoon tey demul salon de massage boobu du jiw créer ay pôle d'avocat ba wut ñu ko défendre donc dossier boobu moo lay woon sérieux bu mu am d'habitude fi ñu ko musaan tuumal 20 heures bu jotee rek def na déclaration wéddi tuuma faxas ba mu set wicc te lu mu wax kenn du ko jëndi mais bii gis nañ ci temps qu'à 72 heures après constitué benn pôle d'avocat kaw ba ñuy wax sax gis nañ yenn affolement yu am donc nga wane ni dossier bi sérieux bi nga xamante ni am na ko ndaw si nag wax dëgg yàlla bu fekkee tey jii complot moo ko lal
sagalul deru jigéen te def na loo xam ne ëllëg lu ñu naan kuy doon na nga dootul xam kuy fay lu ñuy fayoo. Je pense que ni àdduna dara warul mën a jar ngay ñuy yàqante si suñu biir, dara warul mën a jar ñuy waxante lu ñaaw si suñu biir, dara warul mën a jar ñuy xeexante suñu biir. moo tax su ma daan wax tout le temps man su may xeex damay xeex ngir Sénégal mais xeexatuma ngir sénégalais lii moo tax may wax parce que ñun ñooy defante lu bon si suñu biir, ñun ñooy waxante lu bon suñu biir, ñun ñooy galgalante, ñun ñooy dóorante si suñu biir. àdduna du añ du reer waaye lu war a mat a sédd la te tamit leneen loo xamante ne dama ko ciy waxaat mooy nit boo waree diine ba ñëpp naw la ci doon nuy jigéen ñu dem gis tey ñu mel ni ay jigéen ñu mel ni ay Adji Sarr tamit ñu leen jox seen ginnaaw ñu koy maase loolu tamit ça pose problème. Il faut que tamit ñu waxante dëgg tey jii moom la lire l'Observateur ndaw si bu ñu waxee jaar-jaaram wax mooy kan mais mën nañu wax ni tey jii man wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne bëggul tuma tamit wax loo xamante ne wóorul mais wax dëgg yàlla ku mel noonu tamit waroo ko war a mën a taxaw di ko jox ne ko maasel donte institut bu légal la mais tey lan moo la wax tey masseur ay professionnel lañ. Je pense que bu la médecin tamit di bindal ordonnance ne da nga war a am ay séance de massage pour ay professionnel di la masser la wala ay góor sax di la masser pourquoi pas parce que boo demee ba tey jii comme nee ni oustaz bi nee na ko baax na dagan na et tout bu dee wàllum faj la mais dama nga xool ndax tey amoo góor gu la war a mën a masser bu mel noonu boo ko gisulee d'accord mais muy ñëw sa kër indi ay huilam taxaw tëdd nga masser dara nekku ci xam nga yooyu tamit nit ki dañ ko war a moytu. Ousmane dafa def erreur te en politique moom l'erreur c'est fatal l'erreur sa noonu fa lay mën a jaare exploité ko tey ji même bu la tey ji yoon seetal dem nga dem ba tribunal dem wax ne rek am na yoo xam ne aussi mënaguñ ko wax parce que tamit enquête bi mi ngi suivre toujours son cours bëgguñu ci wax mais wax dëgg yàlla c'était à éviter mënoon naa ñàkk nit ñi tamit ma leen woo ci dal nañu dal ànd ak tey bàyyi yoon def liggéeyam bañ a gën a aggraver cas bi parce que wax naa ko sànq ñaari délits yi nga xam muy appel à l'insurrection mi ngi ci trouble à l'ordre public aussi mi ngi ci nañ ko éviter déjà ñi nga am na 45 jeunes Pastef yoo xam jàpp nañ leen ba tey kenn xamul fu ñu nekk donc ils sont introuvables ñu gis ay policiers yoo xam ne ñu ngi dóor ay mool ñuy wàcc ay kër ñuy taal oto yoo xamante ne dañ leen lakk seeni borom tey lu ñuy def loolu waroon naa war a mën a ñàkk ci réew mi mbokk yi damay wootuwaat ñu ànd ak dal ak tey te xam ni àdduna am na lu bëri loo xamante ne jaru ko fi di ñaan yàlla Sénégal dellu ci jàmm réew jàmm la réew teraanga la je pense que tamit kii di Macky Sall wax na ay ñoom ne bu kenn wax mais nag Ousmane Sonko dafa leen interpellé directement ne Macky Sall la ne Antoine Diome la ne procureur Serigne Bassirou Guèye la loolu tamit nekkat beneen coow loo xamante ne aussi ndax dañoo bëgg politiser dossier bi wa illaa ñooñu lu ñoonu tuumal ñoom ñoo nekk ci ginnaaw lu ci kanam nag raw lu bët du ñàkk jëlee ci ñëwaat gën cee indi ay leeral waaye pour l'instant loo xamante ne moom la ñu jàpp nekk lu ñëpp gis mooy kii di ndaw si di Adji Sarr moom moo porté plainte kii di Ousmane Sonko di ko tuumaal ni dakaa sàkku te neexu ko di ko tuumaal ni daf ko tiimale ab fetal di ko menacé pour l'instant loolu nekk ci dossier bi foofu la ñuy yemandi gum mais lu ma gëm ba gëm nag mais gëm naa ni enquête bi dina leer nekkul dossier boo xamante ni dañ koy bàyyi mu sedd parce que avenir Ousmane Sonko avenir politique da cee nekk ndama nga ci gàccee nga ci lu ci kanam nag raw lu bët di leen gërëm bu baax di leen sant di jéggul rek bu ci waxee loo xamante ne comme d'habitude loo xamante ne matul ñu xam ni si ñun la ndax doomu aadama moo matul lu si jub nag ñu xam ni suñu borom rekk la di leen jox di daje beneen yoon ak ci beneen jàngat ci actualité jërë ngeen jëf